salaamaaleykum waa TikTok maa ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax lii nag benn question la képp ku ko xam après nga tontu ma ci commentaire yi. dama dem benn spectacle ci suba gi ñuy def décoration bi ñu dem ba ay heure tisbaar maanaam 2 heures ñu nodd ñi doon décorer am ku jàpp taxaw ci kaw scène bi ñu war a waye kàbbar na day julli am benn waay bu ko téye ne ko fii boo fi jullee amoo julli may laaj ndax foofu bu fa jullee am na julli wala bu fa jullee amul julli ku ko xam rek gaay nga tontu ma ci commentaire yi TikTok Facebook fépp YouTube jërëjëf.